assalamu alaykum bolomi ñu ngi len di nuyu di rafetlu sen teway di wax ni amna solo trop ndaxte li da fay wone ni rek amna fuñu joggé waye amna fuñu bok fan lañu joggé moy senegal waye fan lañu bok moy senegal kon lañu japp ni senegal suñu xel ma nga fa suñu xol ma nga fa waye suñu beut ma nga fa ba lepp lu nga xamanteni xewna fa rek mo xam lu neex la mo xam lu naqadi la lolou da fay nek lu nga xamanteni lu ñu intéressé la donc kon avant ñuy commencer ku nek gis na li nga xamanteni mo xaw senegal senegal mi ngi ci goudi yu nga xamanteni goudi yu lendeum la kon ba lañuy commencer cadeau gi dañuy def 1 minute de silence waye ñun duñu def sax 1 minute de silence dañuy def 1 minute de prière ñu def fatia ak fukki l'ikhlas ak ben ñaan suñu jambar yi nga xamanteni ño daani ci xare bi nga xamanteni tay mo waral li fila ayja bismillah yeen ñooñu di lang fofu waxtaan waxtaan indi wuñu fi de bu ngeen mune baye fi xel ngeen baye fi xel ci farata sino bar baangi fele man ngeen dem tawaral ko merci ayja amin amin ya rabbal alamin yalla na yalla nangu ñaan ñuy nak rafetlu encore une fois teway bi ndax ku ne xamna ne jot yombul waye japp na ne ñak njit yu nga xamanteni ñak xam li leen waral mo waral li ndax kenn ku nek ci ñun tay amna yeneen occupation yu nga xamanteni mënon naka def ndax ñun mënu ñu nek fi di liggey di dimbali suñu njabot ku ci am fuk waron nga am ñaar fuk ku ci amone témèr waron nga am ñaar témèr lan mo nu ko xagn moy li nga xamanteni moy metti metti yi nga xamanteni ak dundagu cher ak jafé jafé yi nga xamanteni suñu mbokk yi nga xamanteni ñoo nga sénégal ñu ngi koy dund motax tay japp na ni fuñu tollu rek waron nañ ko passé mais nak donc yalla baxna ñu ngi ñaan rek jamm ci sénégal di walen wax ni len ñu ngi massaw encore une fois suñu mbokk yi nga xamanteni ñak nañ seen bakkan ci ciowli ñu ngi mettelu aussi ñi nga xamanteni am nañ ci ay gañu gañu ndax bu len faté ni ñu bare bare bari am nañ ci ay gañu gañu kon ñu ngi len di ñaanal yal na len yalla may wër am nañ ñu nga xamanteni aussi ñak nañ ci seen alal donté leni nak fu nga xamanteni dañ fay fess kenn du fa joy gum waye nak kenn ku nek sa gom ya xam fi nga xamanteni dangar ji fofu la tollu ci yow kon ñom aussi ñu ngi leen di massaw lan mo xew senegal li xew senegal moy tok nañu ay jamono yu nga xamanteni senegal fepp mu ngay tak senegal tejum kasso bi bari na senegal tentative d'assassinat bi manam ko xatal nit ak ñoññantal kam ak bëgg jël bakanam bare na fa yaakar na mën nañ ci jël kaw dambocc ci biir otom ñu tiré ko juroom ñaari balu fétal sénégal ñu ngi tek télévision yi yaakar na wal fadiri doyna ci misal sénégal coupé nañu internet bi mu nekk lu nga xamanteni donté ni andi waat nañ ko mi ñu ngi demander le président Macky Sall loolu bu mu amati sénégal ndax loolu du dëgg du yoon ndax sénégalais yi am nañu droit à l'information mais am nañu droit aussi à l'expression donc Ousmane Sonko bi nga xamanteni tay mo waral li ndaxte japp nañ ni comme ni ko wolof di waxe ku wal mburu tudde dekk xeyna Ousmane Sonko kesse taxo ñuy xex dañuy xex pour démocratie waye nak ku nek xamna ni li xew Ousmane Sonko moko xewal kon président Macky Sall ñu ngi lay wax ni la jamm Ousmane Sonko moy sa jamm ndax Ousmane Sonko bu amul jamm Sénégal du am jamm ci Sénégal bu amul jamm yow do am jamm kon ñu ngi wax aussi ñu ngi wax aussi suñu force de défense et de sécurité ñi nga xamanteni ñoy takader yi ñu ngi ñaawlu encore une fois metital bi nga xamanteni ñu ngi metital askan bi di len torturer te askan bobu defu saccu ñu fennu ñu defu ñu lu nga xamanteni ludul li Macky Sall di def andu ñu ci te Macky Sall lu mu nexe ku ne xam naka wessuul jaay doole goowul lañu wax ni ñoom du fi amé waye nak suñu police ak suñu gendarmerie ñu ngi leen di door di leen metital kon loolu aussi nekk na lu nga xamanteni ñu ngi koy ñaawlu
lan moy li nga xamanteni mo waral lolu li waral lolu moy senegal ku len di ñaanal fi mu toll ni na nga len ñaanal deug damay deug toujours ñu nan senegal yalla nafa jammam mais gis nga jamm da fay teggu ci kaw deug tank deug amul jamm do am ni nga espagnol li di waxe espagnol dañ wax ni sin justicia no hay paz kon ñu ngi ñaan senegal ak kumu meuna doon muy ousmane sonko la muy kumu meuna doon bo jele senegal nga kay tek ci deug kon nak ñun ñi nga xamanteni ñoy senegal yi fi nek muy gor muy jigen duñu tayi di xex li nga xamanteni moy democracy duñu tayi di xex ba deug bi nga xamanteni mo war senegal am fa muy justice waye duñu xex ci jeng bi nga xamanteni wala teunk bi nga xamanteni wala jappe jam bi nga xamanteni president Macky Sall mi ngi ko bëgg jappe jam kon président Macky Sall ñu ngi exiger ci yow ñu ngi sakku ci yow ñi nga xamanteni suñu frère lañu de suñu sœur ñak seen bakkan ci xex bi ni ñu ngi sakku ci président Macky Sall mu defal leen enquête bu nga xanti enquête bu indépendant la ba kenn ku nekk ñu tire responsabilité yi kenn ku ne ñu xol li nga xamanteni moy ci sa responsabilité benen bi ci top moy président Macky Sall ñu ngi lay wax ni la nga respecter sa askan président Macky Sall respecter wo sénégalais yi lutax respecter wo sénégalais yi ku ne xam na ni ci atti jalla ay sénégalais yu bari ñak nañ seen bokkal ci geejgi président Macky Sall waxulo ci ku nekk xam na ni 2021 am nañu fukki nit ak ñent yu nga xamni ñak nañ seen bokkal président Macky Sall waxulo ci Macky Sall ñu ngi lay wax ni la semaine bi jalla wala ñaar semaine yi jalla lu mat fukki nit ak juroom benn ñak nañ seen bokkal yeyo ci yabi te président Macky Sall benn pitté sax bu déwé bitim réew nga def discours wala nga def tweet kon ñu ngi lay wax nga respecté sa askan comité espagnol bi nak autorité espagnol yi ñu ngi sakku ci ñom aussi ñu bayyi xel sénégal ndax ñun aussi sénégal lañu dëkk sénégal lañu bokk waye mën nañu ni fi liñ fi def ci temps sax duñ ko def sénégal am nañu fi ay jabar am nañu fi ay dom am fi ay goro am fi ay dëkkëno kon ñu ngi wax autorité espagnol yi ñu bayyi xel li xaw sénégal parce que suñu autorité yi manifeste suñu autorité yi bare na lu nga xamanteni ñu ngi jaay fi ci Europe te lañuy wax dara du ci deug mën nañ ci citer Antoine Diom mën nañ ci citer le ministre de la justice ñu nga xamanteni dañuy ñëw fi di def discours yu nga xamanteni sénégal yëpp xam nañ ni lu deug yaakaar naa li ciy firnde barki demba France 24 def naka ci kanamu ñëpp kon lañu waxoon rek lañuy waxaat lu xew lu nekk dafa am lu ko xewal comme ni ko olof di waxe lu yeungul nekk la ko yeungal moko fa dole lan mo yeungal li yeungu yeb li yeungu yeb li ko yeungal moy 3e mandat bi nga xamanteni president de la republique da ci beug tek tankam beug ci deug pour forcer ko sénégalais ci sénégalais duñ ci andak mom Macky Sall ñu ngi lay wax ni la yow xam nga ni Macky Sall xam nga ni luñu nangul Ablaye Wade duñ la ko nangul Macky Sall Macky Sall monsieur Macky Sall le président de la république ñu ngi lay wax ni la bu fekké sa ngor ak sa jom may na la nga and ak ñun xex 2012 ak président Ablaye Wade ba fukki bakkan ak ben desi tay nga ñëwaat sa ngor may la nga taxaw naan da ngay laaja 3e mandat ñun duñ ci and ak yow parce que ñun ay satu lajor lañu ñun ay satu Seigne Touba lañu ñun ay satu Seydi Haji Malick lañu ñun ay satu Seydina Limam lañu kon Macky Sall yow bu fekke ngor newu ci yow nun ngor mi ngi ci nun Macky Sall dictateur Macky Sall assassin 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 Macky Sall dictateur On touche pas à la constitution. Non, troisième mandat. Kon Macky Sall dañ lay wax ni la Macky Sall ñun yoruñu rew bu nga xamanteni khalifa la bañ koy donnante Macky Sall yoruñu rew bu nga xamanteni bour la
ba da ngay jox sa dom ñew waye Macky Sall yoruñu rew mu nga xamanteni da fay mel na bal da ngay contrôler parce que lo neex Macky Sall liñ la bëgg xamal moy mënoñu tanal ku lay remplacer non seulement d'accord ci troisième mandat mais d'accord ñu nga ñuy tanal ku lay remplacer parce que Abdoulaye Wade bu don tan ku ko remplacer yow do ko remplacer Macky Sall ñu ngi lay wax ni la di delu di ko wax nga jamal sayidina Ousmane Sonko moy sa jam lolu moy sa jam lolu manu ñak xam nga il fa lañu waxante deug ñewuñu fi pour Ousmane Sonko ñewuñu fi pour Massamo wala pour ma dem dañ ñew pour la démocratie waye dañuy wax ni lu yengulu ne lu kay yengal mo ko ko doore tay Senegal bu yengo ki ko yengal moy sayidina Ousmane Sonko ku nek xamna lolu Ousmane Sonko moy bañu borom bañu dugub ku nek xamna lolu Ousmane Sonko moy borom sombi gerté Ousmane Sonko moy sax borom Senegal lolay def kon ñukay wax ni lañu waxon rek lañ kay waxat su bëgge am jamm na Ousmane Sonko am jamm Senegal am jamm ndax bu Ousmane Sonko amul jamm Senegal du am jamm te bu Senegal amul jamm Macky Sall du am jamm lolu na leer kon nak ñun ñi nga xamanteni ñoy Senegalais yi ak Senegalaises yi Macky Sall ñu ngi lay wax ni la ñu ngi xex ak yow xex bu nga xamanteni duñu ci tay duñu bayyi duñu xex xex bu nga xamanteni dañ nan demal ma ngi ñew ñun ñoy andal lo di xex dañ lay wax ni la ñun sax d'une manière générale africain yeb ñu ngi xex pour démocratie delo ci Senegal ñu ngi xex pour justice delo ci Senegal wa ñu ngi xex pour jeng bi nga ñu jeng nga tekki ka parce que ndam dafa jeex bu yag kan du ko nangu Macky Sall bo beugé Senegal am jamm nak xam nga li tax Senegal war am jamm ndax ku nek xam na ni ben nit rek mo meun andi Senegal jamm tay ji moy le président Macky Sall lol moy deuk ndax lan motax Macky Sall yow lañ jox suñu justice Macky Sall yow lañ jox suñu police Macky Sall yow lañ jox suñu gendarmerie Macky Sall yow lañ jox suñu impôt Macky Sall sa signature dafa yobale fukki million sénégalais ak juroom ñaar kon kenen ku nga ko ñu fay wax muy Ousmane Sonko la muy Dieye Fall opposant yeb amuñu luñu leen di demander ndax joxuñu leen dara kon Macky Sall liñu am yow lañ ko jox nga jël doole joju nak di ko xexé ak ñun mais ki nga xamanteni da nga jox doole mu koy xexé ak yow lan mo war jël doole ji nga joxon nangu wat ka nañ leen xex ak Macky Sall xamni doole ji mu ñuy xexé ñun noko jox lañ leen takku taxaw nangu wat ka je vous remercie vive la démocratie vive le Sénégal vive l'Afrique Salam alaykoum mbolo mi salam alaykoum kourougna salam alaykoum senegal ñu lay nuyu yeen ñep kenn ku ci nekk sa tour ak sa sante di bok ak yeen naqar bi nga xamanteni ni sénégalais bepp kep kuy sénégalais nek ci aduna bi yaay dundu naqar bobu Macky Sall tek ñu te naqar bobu mu ñu tek mom dafa fayul nar bi xoromam ndax Abdoulaye Wade daf ko defal lu nek mu metti lol sénégalais yi and ak mom xexle ko ba mu genn ci xex bi 2012 mu ñew di jaayat sénégalais yi doole di wonat sénégalais yi naqar bu nga xamanteni dundon nan ko 2012 man dama yaakaaron ni Sénégal 2012 dotu ñu am problème troisième mandat dotu ñu am problème président bu ñew di jaay dictature dotu ñu am problème président bu ñew kuma neex ma tejj la kuma neexul ma bayyi la ndax Sénégal ñafa def ñi ngi ci biti di taxawalu ña deful dara ñi ngi ci kasso yi lolu mu nek naqar bu nga xamanteni kep kuy sénégalais bëgg lu bax war nga ko xex war nga ko naqarlu ta naqarlu bobu nak mi ngi tambalé ci kenn ku ci nek fa nga nek nga xex sa kemta layu katan
dañuy wax xalé yi nek Sénégal di toj di yaq man blamé wuma len li tax blamé wuma len moy ñom lañuy yaq ñe lañuy yaq moko upp doolé ndax Sénégalais da ngay gis ministre bo xamanteni dañ lay fal 2 ans nga nek milliardaire xalisu eskan bi nga sacc pour nga nek milliardaire koku lañu wara tej xalé yi ñom xam nañ luñuy xex de liñuy xex moy nit ki ñu fal ko lu matul juromi at nga bëgg sa nek milliardaire yor ay auto yu rafet yor ay kër yu rafet ta xalé yi amuñu sax luñu xeyé amuñu luñu nekké ñu ci bari dañoo jaar ci gaal yi pour mëna ñëw fi pour mëna def dara légui koku jaar ci gaal yi ñëw fi amna ku nek Sénégal ko xamanteni mënul am 1000 francs bu xeyé koku bu yaqé wala mu toj lam warono dundé gouvernement bi ñoko sacc gouvernement yi moko ñoko sacc di leen talal loxo yeen ñëpp rek nek bitim rew du tay xex li nga bëgg xex barki demb police dañoo genn fenn ci askanu Sénégal bi yépp di wax ni ñi manifester wa ay nerve lañu du force écoute ay nerve lañu police encadré len ñu genn di wone ay vidéo di wax ni carrément ñooñu ay force occulte lañ France 24 daf ko tégaat léral lepp ben par ben wone ñoom dañuy fenn bobu légui gisato ku ci wax ñu leni jaar nak bu baaxa baax di len ñaanal jamm di len wax ni vive Sénégal vive Sénégal vive Sénégal vive Sénégal bon amna né comme señu sanday dañ fi nekkon le jigen ñi bon ana lañu jox carte waye bala ñukoy jox ana il faut ñu tangalat Macky Sall dictateur Macky Sall assassin Macky Sall dictateur Macky Sall assassin Macky Sall dictateur Macky Sall assassin Macky Sall assassin Macky Sall assassin bon nak ñi ngi jox cadeau gi soxna ana bale ange billah min ash-shaytan rajim ante ke ante todo voy a decir a mis amigos españoles de perdonarme que voy a hablar wolof porque si me enfado no me sale el castellano os disculpo malen di wax ne len rek fim tol ni xol yep fess xol yi fess nañ ñun liñu xam fi ci événement yi am Sénégal ñun ñi nek bitim rew yaakar naane ñi nek Sénégal sax xamuñu ko parce que ñun ci internet bi lañuy fanan fa lañuy yennu suñu bëd yeek suñu xol yépp ma nga Sénégal ba taxna liñuy wax rek lenn la négocier wuñu dañu bëgg Macky Sall nañu abal dañu laaj Macky Sall nañu abal nañu abal Macky Sall nañu abal may wax ne rek lu ëpp touru da fim toll ni mir mi jégg na dayo bo xamanteni si ku ñu waxoon nañu Sénégal dina egg ci extrême bi kenn du ko gëm ji ñi dem bay torturer sa moromu sénégalais diko ray diko filmer ñaawna ñu leen di wax ne leen ñun suñu xol yi jeexna ñun dañoo dé dañoo sonu liñu bëgg moy jamm délu ci Sénégal té jamm joju Macky Sall moko yor comme Macky Sall moko yor té defuko wax nañu mu bañ ñaan nañu mu bañ nañu abal xol bu fess lañuy waxé ngeen balma barki dembo ndjay dañu tejj wal fajri biñu dajé wal fajri ñu né nañ leen di yonné aide ci wève ñu tejj wève bi né xaaliss bobu du dem légui ñuy wax suñu mbokk sénégalais yi ku ci am xaaliss boy yobbu nako jox sa wa kër parce que kenn mënu ñoo dimbalé ñu kenn mënu ñoo téré ñu dimbalé wal fajri kenn mënu ñoo téré ñu solidariser wu ci li xew Sénégal ba taxna képp ko xamné da nga am loy dimbalé wa wal fajri nang ko jox sa wa kër ñom dina xam nu ñuy def ba mu égg ci ñu di leen wax ne leen na seen xel dal parce que Sénégal
rewum jambar la senegal rewum jambar suñu mag ñu bax ñafa teddon ak suñu jambar ya fa tedd jam rek mo fay mujju waye jam jojo nak ñun ñi ñokoy xex ba kérok ñukoy am par la force ñuy wax né pour terminer dama baña guddol wax bi on demande la démission de Macky Sall immédiatement. Vive le Sénégal, vive Ousmane Sonko. Assalamu alaykum mbolo mi. Ma ngi nuyu ñep di rafetlu sen teway. Man tam mo wax ci mbolo ndak. Mais bo su wax bu joté ku waxul do gor. Waaw. Parce que lika jara ka jar. Waaw. Ku nek wax nga Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, mais da ngay wax affaire bi fumu ko mëna commencer. Di xamal espagnol li xew Sénégal jamono yiñ tollu ni est complice de Macron. Macron mo waral li yeb li Sénégal di dundo tay ak li Afrique di dundo tay Macron mo waral li ni yeb. Waaw non Macron Macron el presidente de Francia est complice de lo que está pasando en Sénégal y en Afrique. Lo tienen que saber todo el mundo tienen que saber eso. Waaw parce que Sénégal est un pays de passe non ko tubo guerra ni nada. Waaw fu mu tolni dama mer motax limay wax sax xawmako. Waaw mais liñu wara wax moy Macky Sall limu wara def moy baye nit ñi muy tejj jël nit ñi di tejj ci kasso yi di tejj ci kasso yi ku wax legi ku sol lakosu Ousmane Sonko dox ci mbedd bi sax ñu jël la yobul ci kasso bi ku joggé Europe ngay wax ci lo xamné né neexul Macky Sall bo waccé ay rapport ñu arrêté la bu féké lool rek la na ñun ñëpp dinañ ñu arrêté. Waaw ñun ñëpp dinañ ñu arrêté. Waaw nañ ñu arrêté ñun ñëpp man fu mu toll ni dama mer sama xol mo tang ta xawma lu may wax ma ngi rafetlu téway bi di rafetlu Sénégal ñi fi to taxaw ñëpp jëre nga ñëf assalamu alaykum mbolo mi ñoy xaar ñëpp di sant ñëpp di rafetlu téway bi ndax amna solo donte nak sant bi sax mo won na ñak ndax tay ku fi téw rek sa bop nga fi téwon li xew nak suñu dëkk metti na torop te itam kep ku nekk fi nekk na li nga xamanteni metti na la mais dañu tollé ci ñetti faas mën na ni ñaari jall na benn mo ci dess dañu tollé ci fal ñu fal tok déglu ñu tollé ci waxtaan kenn déggunu fi ñu toll moy xex kon kep ki nga xamanteni tay da nga nekk fi nga nekk Sénégal nga mënti nekk fo mënti nekk ci aduna bi da nga wara xamni xex bi sa xex la ndax da ngay xexal sa bop da ngay xexal no say avenir da ngay xexal say avenir dom kon tay ñun ñepp li ñu war moy xex ndax neen li ram ci ñak bi la jëm to so agge ñak bi dana fa am kër ndax tay xam nañ ni Sénégal lu do la ku genn sa bundu kër ñu japp la tej tay da ngay wax li nga xamanteni mo neex nguur gi nga nekk ci jamm ne waxo li nga xamanteni mo neex nguur gi do am jamm kon tay ñun ñepp li ñu war moy ñu xex ñu sonni ñepp ci xex xamne Macky Sall mi ñu sékkal mbir mi ay duma international moko fi jëlé ki nga xamanteni na xamul bour sayna da ngay jaayante ak mom ci bour déna wax ji modul ay nogissé da ñu tolli ci phase xex da no wara xex ndon rew mi xex mo kay libéré ndax bu doon waxtaan kasse ak nogissé kon ciowli ji xna tank ndax boba légui ñona sëriñu wax leen borom kaddu yi wax leen nanu nogissé nanu waxtaan mais waxtaan mënul am ndax tay ji ni ki nga xamanteni moy ki nga xamanteni mo jité projet bi ñu yaakar ka mu won lo xamanteni jaral nañu tay ji ñu tok fi ni lolu nonu la étranger yi nonguul koku nonu am liberté ndax lolu nonu arrangé wu len te ñu nekku ñu fi pour nga xamanteni mo neex étranger yi te ñu fi nekk li nga xamanteni pour ñun mo ñu neex te nit ki nak li nga bëgg ya kay xéxal sa bop kenn mënu la kay xéxal tay ji ni sa kër sa njabot ku nekk da nga am ay responsabilité ci ñom tay ñun suñu responsabilité Sénégal la ndax tay ku nekk Sénégal ak ku nekk fi ñoy am ndax tay suñu papa suñu dom suñu yaay suñu soxna suñu ñepp ngi Sénégal tay lu ñu liggéey su dé 100 francs wala amana bu dé 1000 euros man na ni 800 euros yépp Sénégal la jëm ngar amana lan suñu famille suñu dom suñu yaay suñu mam ñu mëna am dund wo xamanteni tay ji ni tane nekk dund bu mexor kon tay ji ni lu ñu war ma ñu xex ñu xex ñu xex di wax na Macky Sall ñoo la falon mais nak fal dafa am fu muy yam doyal nanu ah waaw kon maay sant ñep di gëreem ñep wa di am contentement ci ñep tamit ma sha Allah gënaaw delu ci wat nañ
parce que ñu ngi doon wax ci turu mbolo bi waye dañuy wax ci suñu yëgjëgu bop gis nañu patriote yu bari wax nañ fi suñu né patriote nak Sénégal mo yaqku ba suñu waxé patriote dañuy yaakaar ni waxar Ousmane Sonko la patriote moy ku bëgg sa réew ñun bëgg nañu Ousmane Sonko waye dañu bëgg réew mi ndax Ousmane Sonko dafa ñu warni dafa bëgg réew mi loolu motax ñu top Ousmane Sonko kon ñu ngi rafetlu ñepp ñi nga xamanteni yëkëti nañ kaddu encore une fois ñu leen di wax ñi leen wa wol fadjiri wa wol fadjiri ñoy télé askan bi té ñu ngi ci ay jafé jafé ku nek xam na ni Sénégal metti na torop té nguur gi yaakar na suma djumulé ci ñaari at yi wala ñetti at yi tej na leen ci ñaari yoon ba ñetti yoon té wa wol fadjiri dañu yor seen njabot nek ay responsable yaakaru ñu lu muy seen salaire tay Sénégalais yi mer ni wol fadjiri moy télé askan bi kon ñom bu ñu nekké ci jafé jafé dañ leen di jappalé mais président Macky Sall ni loolu du fi amé président Macky Sall ni wa wew bloqué la compte wa wol fadjiri amatuñu fuñu recevoir xaliss kon ñu leen di wax ñu leen képp ku nga xamanteni bëgg nga dimbali wa wol fadjiri da ngay jël xaliss bi nga envoyé ko sa waakër ñom am nañu caisse bu nga xamanteni sa waakër dañu xam fan la nekk pour ñu yobbu ko fa ñu jappalé wa wol fadjiri gis nga Sénégal nak il fallait ñu xolante ci bëtt waxante deug nañu waxante deug Sénégal bu také amul ben ku nga xamanteni mo yor responsabilité bi ku dul président Macky Sall na président Macky Sall 2021 ba légui may ñu jamm 2021 la wax ba légui may ñu jamm té dul tax may ñu jamm moy dafa fekk ku nga xamanteni yaakar la yaakaru askan la muni koku du am jamm dama leen di andil ben thèse bu ndaw président Macky Sall dañu xey 2021 ñu ni président Ousmane Sonko dafa violé viol bu nga xamanteni capitaine Touré bi nga xamanteni mo def enquête bi néna viol amul ñu rajé ko ñu rajé ko gynécologue bi nga xamanteni mo xol xalé bu jigen bi néna viol amul Ndey Khady Ndiaye bi nga xamanteni mo mom solo bi néna viol amul ki nga xamanteni mo nekkon ci salle bi mo Ousmane Sonko aji sar néna viol amul jëkkeeru Ndey Khady Ndiaye néna viol amul procureur néna viol amul lan motax procureur né viol amul procureur néna da kojal ma Ousmane Sonko kaaja Barcelone mais soko mënu koj kaaja Barcelone dawal kaaja Real nga kojal mako fa kon lolu moy viol amul waye xam nga kan mo jogati mbir mi ki jogati mbir mi moy le juge mo ñew ni Adji Sarr depuis 2021 ba légui li nga don wax dara du ci deug viol amul menace de mort amul imagine len lolu yeb tal Sénégal ba nga xamanteni lu mat fanwéri nit ñak ci nañ seen bakkan kon Macky Sall ñu ngi lay wax ni la tej nga ci doomu Sénégal lu mat juroom ñaar téméri nit Macky Sall ñu ngi lay wax ñoñu nga libéré len Macky Sall libérel Serigne Bara Ndiaye Macky Sall libérel Bilal Diatta Macky Sall na nga libéré Fadilou Keita Macky Sall na nga libéré Bassirou Diomaye Faye Macky Sall ñu nga libéré nit dof Macky Sall na nga libéré Cheikh Oumar Diagne Macky Sall na nga libéré Karim Gueye Khouroum Khakh Macky Sall da ci gatal ñi nga xamanteni da nga leen tejj ci tejjo leen luddul wax seen xalaat ak ñak d'accord ak yow nga libéré leen ndax Sénégal donu loko ci sa bay donu loko ci sa mam nanu loko juru lok Macky Sall dictateur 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 wa kon ayja ma sanni ci ñaar ba ñetti kaddu yo xamni ni setlu na ne kenn laluko ñun ñëpp am luñu metti deug la waxna ko sank mais nak dafa am lu am ñun ñëpp ay responsable lañ ñun ñëpp ay kilifa lañ te biti lañu nek donc buñuy véhiculer ay message nañu xolaat bu baax yeen genre message lañu véhiculer tay ji nak ak lu mëna am ñun dañoo stable de ñu ngi ci jamm ñu ngi ci salam dañuy xey liggey wacc ñew suñu kër yi lek ba sour naan ba mande nek ci jamm parfois nak dafa yomb lol nit ki tok ci fauteuilam tal telephoneam naan boy dem len sanni xeer dem len tal dem len nangam tego len ko fenn nak je pèse bien mes mots nit man nga véhiculer message xamal nit ñi ne len am nañ luñu metti
dem len ngeen def manifestation pacifiquement mais duñ len ko bayal dama wa deglu rek on a démocratie le Sénégal c'est un pays de démocratie xam nga suñ len ko bayal li bobu len wa legui xam ngeen yeen wa deglu len ma nak dañuy waxtaan fi ñu koy def parade wa dañuy waxtaan gis nga nit ha deglu ma rek nit nit lima bëgg non lima bëgg wax dina ko wax de dama ni nit do wex dunku ba paré diko or zevel luñ la jiñ dem ngay soccio yelu goné li ngeen def ni nak mo koy prouver dina nit boy xex ben affaire wala ngay défendre nit dafa am noy défendre dafa am noy véhiculer message dafa am yo xamni ni nit degluma rek non nit nit saway gis ngeen lima bëgg wax lima bëgg degluma gën leen mëna bëgg waxe waxal mëna waxal non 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 yow lima lima wax makoy wax dama ni non dina dugg fofu ana deglul ana ana nit do défendre ben affaire né yow li nga défendre rek moy deug téxo leen ko fenn ay kilifa ngeen da ngeen yor njabot Sénégal bo leen di véhiculer message de leen véhiculer ay message positif nit wala sa sœur wala sa yaay sanni nañ ko xeer donc nit nak boy sakku da ngay sakku jamm boy transmettre da ngay transmettre message bu positif déjà limay wax prouver ngeen ko moy que ne ku wax sen xalaat ngeen and ak mom ku wax lu mengoul ak sen xalaat non deung suñ téway fi ñëpp xam nañ lan la suñ dëkk neexul té xol yi neexuñu quoi mais bon dañuy jëmo bëss ndax ñu dégënté quoi mais ku fi nek mom ku ne xam nga lu xew Sénégal téggul ci yoon mais benn aspect amna moy nit ki ne am nga droit far fi la neex mais ñu lu ñuy xex moy démocratie dafa wara delu ci wat Sénégal ñi bay ku wax ñu tejj ku def ak ku deful bo farul ak ñom ñu tejj ñu lool moy suñu téway fi ñu gis ay nit yo xamantene ñu ngi def lolu ak lolu jël ay milliards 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 def ko ci lo xamantene waruñu ko fa defé mais dara fekku lañ ci tay fi suñu ñi fi taxaw ni tay amna ci ño xamantay bo fi kofon téléphone nit nga def 2 ans ci kasso gi ñun injustice bobu nonu ñun moñu fi taxa taxaw taxawul ma fi muy sonko muy kenen mais dañu bëgg injustice injustice bi am Sénégal fu mu jëm comme niñ ko fi waxé sax li li ram ci ñak bi la jëm fu mu jëm après ñun mi sax après buñu ci dara dalé après duñu xam fuñ koy waxé ñun voilà ñun lool moy suñu téway fi ni moy Macky Sall 1 amul droit def 3e mandat na respecté suñu constitution respecté ñun jeune Sénégal 1 mu délo ci suñu démocratie mu délo ñu ñun luñu mom waaw Sénégal jamm délu ci mais jamm tay bu amul Sénégal c'est parce que Macky Sall mo bëggul jamm am Sénégal Macky Sall day bu bëggee jamm am Sénégal dam dina delu ci Sénégal voilà ñu loolu lañ koy ñaan quoi delo suñu constitution non 3e mandat mu libérer suñu détenu politique ba pare delo ci suñu jamm mais ku nekk mën nga far fi la neex bu élection jotee ku nekk nga dem voter ki nga war a voter mais Macky Sall bu ñu mayee loolu rek amé luñu ko dara moom tamit ok jërëjëf. Bon salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk maa lay jox sa tur di la nuyu bu baax a baax
vraiment parce que liñu taxa dajé fi moy kan ni ñun ñëp xam nañ ko quoi buñu naxanté en fait buñu naxanté Macky Sall ñun ñaanu ñuko ñek sadax ndongu ñay ba mu jël ak dolem amul lenen ta Macky Sall yow na nga dafa wara xamni Macky Sall yow da nga wara xamni yow jabaru fajj mer nga yow bëgguñu la takala suñu jabaru doon dokete Ablaye Wade ñu jël ko tek fele ñu takala ci mer lañ la takki ta ma xamal ni yeen ñi fi nek ñep xam nga ko bëgg mu bëgg la nga takko ko koku seyba day neex Ousmane Sonko ñun ñoko bëgg bu bëgg ñu jaral nañu lu ne amul lu ñuy ragal ci lolu ñun amul ay manifestation non deuk dafa am fo xam Senegal fu toll ni du ay wax mo koy defar du politique mo koy defar Macky Sall buñ ko sétané wa rabbul kaaba ta 40 ans taxul mu jige ci bop rew mi 40 ans taxul mu jige ci bop rew mi ñun dañu sangu ni rek mais nelawuñu Macky Sall suñu gaz bek suñu pétrole bi zircon bi phosphate bi uranium bi lepp la Macky Sall signé ak Touba bi nek ci ginaawam diko pousse diko jappalé muy ray askanam ndax lan ngén ni duñ ko wax pour lan duñ ko wax Macky Sall moy kan ta yeen ngi tok di xol di wax ñun ñu ngi fi mais ñan né Sénégal ku ci teud do nelaw ñu nek fi ku ci teud do nelaw nañ leen wax lu né suñu xol ñu génné ko Macky Sall du doomu adama Macky Sall ay carte du ko génné Sénégal Macky Sall bu ngeen fatilu ko tok nak Sidi Lamine Niass tok bu niko lan moma gëna metti ci aduna mu niko man pet nguur jaral nama dé bay len lolou xel bu baakha baax Macky Sall day soko commencer mais paré goul gay buñu naxanté buñu nek xex bi ni ngi ko mëna xexé nga koy xexé ab dëkk nak bu fu tollu bu fa tollo rayanté ba paré lepp yaq ñu commencé wat à zéro Sénégal fofu lañ tollu amul lenen mais nek fi di ray ray ñun duñu ray ray duñu saga duñu dépasser mais Sénégal billahi ku jappani wax wala politique mo koy défar yaangi ndax sa bop ñun ñi nek fi rëccuñu ñu nek Sénégal rëccuñu ta Macky Sall képp ko xamanteni mo xamni yow parti yon nga wala d'accordo ci limuy def billahi wallahi taala di nga reccu bo toge setan ni du ñew ci yow dina ñew ci sam dom bala ci say bokku kep ku tok nak setan croiser bras fi ak Senegal ak fu mën doon complice nga bu mak Macky Sall assassin Macky Sall assassin Macky Sall dictateur Macky Sall dictateur Macky Sall lekkatu nit Macky Sall wa salam la ngeen jëf assalamu alaykum mbolo mi ma ngi len di nuyu yeen ñep kenn ku ci ne sa tour ak sa sante di nuyu bepp patriote ak bepp sénégalais bu nek diaspora ak sénégal ndax tay ji kep ku nek sénégal ak ku nek espagne xamani sa fit togatul man damay teud ba guddii juk xol sama portable di deglu message ba xam sonko jël sinan ko wax ji amatul ray Macky Sall dafa ni 3e mandat ku ko bëgg dang kay ñaan amul lu ngay ñaan ragal feyte day xañu wërseuk koor yalla amul lu muy ñaan ñun no jël suñu réew jël suñu carte fal ko comme tay ji daf kay neex mu négocier nu jël ko ci anam buñ ko bëgge affaire bi amatul négocier mu neex ka ak mu naxati dang kay jël ci par la force goor yalla da warul delu ginnaw gis nga adina bi bo ci nekké dafa am ben message bu may jallé ndaw Sénégal yépp ma ngi len di gëreum di len sante ta xamné xex bi du ñom kasse ñoko waral ñun ñëpp ñom mom xex bi ta Macky Sall na gëm ni Serigne Touba dafa am lu mu waxon muni la tastari dunya bi ukhra ya fata man baha nuran bi duja fa sayan damu Serigne Touba neena ku jaay sa leer jëndekel na ndëm bu kérago di nga reccu comme yalla nu yalla musul nuy jaay sunu leer di ga jëndel na ndëm ta adina alquran bokay wax law haq walaw kana muran wax deug bu de dañ may tax ñu ray ma billahi nan ma ray adina nak bo ci nekké fassiyena am tanko ginnaw do gor to do gor Macky Sall limu nekk du deug du yon comme ñun ñi nga xamanteni ño nekk ci diaspora bi tay ji Macky Sall ñun ñoko fal tay ji Senegal li nuy dundé dafa metti li nuy dundé dafa metti Macky Sall tay ji sunu njaay sunu papa yi ma ngi len jël tañ len ana tay ji Macky Sall bi mu togalé Sidi Lamine Niass nan ko firawna ba mo xamé dafa nek ci palais bi ndax xamone ku no wax Moussa moko fay jalé boba ta Ablaye Wade la doon waxal ndax tay ji Moussa mom mu doon wax nekul Seydina Ousmane Sonko Macky Sall moy kan Seydina Ousmane Sonko
andu ñu mom pour topalé andu ñu mom ngir naxanté andu ñu mom ngir fenn Ousmane Sonko dafa yar askanam ci li nga xamanteni moy yar ak teggine Ousmane Sonko xamul saga xamul kuy saga andalul kuy saga du jew du tit du raf ma ngi ñaanal ñep tawir lana umrana sahir lana badanan wa hab lana ruzda wa tawfiq ya allah assalamu alaykum wa rahmatullah mbok yi dañ leen wax rek na leen boy comme niko mbeus waxe boy nekul dañu bëgg genn rek genn parce que juge tribunal biñuy atté Sénégal ñom buñuy atté au nom du peuple lañuy atté manam ci turu askan bi tribunal bob mo atté Sonko ci turu askan bi néna lako atté mais askan bi ñoo d'accordul lolo tax ñu genn ci mbéd bi mbéd bi boy kenn genné wu len pour dañu bëgg genn juge ñoo wara atté sen tour ñu atté sen tour liñu atté neexu len mo tax boy genn encore une fois Macky Sall dafa japp lebu ngor yi wa ngor dañ leen téyelu mat une semaine tek leen bir ngor ku xam ngor num xate ñu téy leen fofu di leen door ay door yu metti te kenn waxuko mais lolu mo révolté ak sen mo tax ñuy genn benen bi lu melni Cheikh Omar Al dañ ko dégg université mu jël ñebbe diko jëndé ben kilo a si numu leen ko mëna misalé 10 euro kilo ñebbe nak kañ lay mu commencé di jar 10 euro Sénégal lolu tax lolu kenn waxuko dara mu dem tok kenen ki ci top moy Mamour Diallo ñu denk ko un peu un domaine mu lek suñu 94 milliards ken wax ko dara ci Macky Sall la bokku benen bi moy Mambay Nia suñu mom timi 26 milliards mu lek ko ken wax ko dara ci Macky Sall la bokku Sirajia ñu denk ko poste mu door suñu milliards dem ci stock ken wax ko dara Cheikh Kanté ñu denk ko port mu door suñu milliards ken wax ko dara mu dem top Mansour Faye ñu denk ko suñu covid 19 mu door suñu milliards ken wax ko dara mu dem top lolu yeb boko bolé ñoñu bok ci Macky Sall door suñu milliards kan waxu len dara ñu ñew taxaw né dañuy atté Sonko ci lo xam neexul askan bi li mo gëné askan bi vive le Sénégal vive Sonko Sénégal ci kanam bismillah assalamu alaykum mbolo mi ñu gattal rek di len nuyu yeen ñep di len jaalé suñu frère yi daanu ci manifestation yi neex nañu ñaanal ndax ci tolu xaré lañ daanu wa leneen limay jëga laccé mom moy ñi ñu def fi ni lan lañ def ñiñ def fi ni bo démé Sénégal ñom ñoo nekk ci djël bi lan lañ def ta sawayi mu fi lim ay Mamour Diallo ay Mansour Faye ay Aline Sall ay 80 nangam milliards ngay dégg lañ door di circuler na Sénégal ñi defuñu dara nekk ci djël bi est ce ñoko mérito hein méritowuñu ko méritowuñu djël bi benen affaire bi mu bëgg wax moy bala ñu naan manifestants yi ñu ngi yaq di talay osan ak ay station nañu xol policier ay bal réel lañuy door ci kaw doomu adam mo gëna fort nañ fonk doomu adam ay boy buñu yaqé war nañu yaq parce que man tay ji soma toñu daw suma la daqé jotuma la sama kab bi la lay sanni te mënu la gañ kon tay suma amé xéer dama koy door sa kaw yé parce que bal réel nga yor nañu respecté doomu adam ay benen affaire bi gaay di wax sénégalais Macky Sall dalen di nelawal yew len Macky Sall 3e mandat man ta nek nañ wax Macky Sall dafa bëgg ñu valider ko 3e candidature am man Macky Sall mënuma gagné Macky Sall kan la mëna gagné bay def 3e mandat 3e mandat ku gagné mo koy def mais ku gagné wul do don 3e candidature do jall no Macky Sall ku mëna gagné dal len sen xel bu ngeen teudé nelaw len dina metti nak mais ndam day am far force lolou mom dafa leer Macky Sall dictature Macky Sall dictature bay bombo clat Macky Sall man c'est bon vie chaque jour comme si c'était le dernier c'est bon vie chaque jour comme si c'était le dernier